Bonsoir la famille, salam alaikum Sénégal, commando de Baye la chroniqueur chercheur gars yi tey le 30 janvier l'an 2026 ñu ñëw ci situation 8e épisode intervention des États-Unis envers Iran lan moo ci xew lu ci taxaw Juma Mubarak tey li génn ci xibaar envers les États-Unis boo jëlee Washington Post nga jël New York Times nga jël Reuters nga jël King Post nga jël chroniqueur États-Unis ñu ci gën a bëri ak les médias européens lu ñu wone à la une mooy di que ne Donald Trump mënatul def intervention militaire li nga xamante ni mooy Iran loolu nag lan lay tekki yéen ñëpp gis ngeen ne démb ak barki démb lu génn comme xibaar mooy ne que manœuvre militaire di Iran bëgg a def moom ak Chine ak Russie dans les mers d'Oman ak les eaux arabes mooy manœuvre militaire bi nga xamante ne Iran déclenché na ko ci semaine bii la ko war a def lu ci gën a doy waar gën cee yéemeti mooy les gardiens de la révolution yi nekk ci Iran ñi nga xamante ne depuis plus de 100 ans lañ leen créé ñoom ñoo war a def manœuvre militaire bi ànd ceeg les soldats russes et les soldats chinois loolu moo war a am ci mer d'Oman alors que les gardiens de la révolution yéen ñëpp gis ngeen sanctions yi nga xamante ne Union européenne ak États-Unis nee nañ désormais les gardiens de la révolution dañu leen di boole ci liste terroriste yi léegi nga jël ay soldats iraniens nga boole leen ci ay liste terroriste ñoom ñu war a def ay manœuvres militaires ci mer Pacifique ci mer d'Oman gisee ak ñi nga xamante ne aussi mooy lii di les deux porte-avions américains yi nga xamante ne nekk nañ ci li nga xamante ne mooy dans le Pacifique loolu lan lay wone day wone que ne waa Iran pare nañ pour faire face avec li nga xamante ne mooy États-Unis Iran pare na pour wone américains yi carrément ragaluñ leen lijjantuwuñ leen faalewuñ leen parce que bu nekkoon gars yi dañuy hésiter ñi nga xamante ne dañ leen boole dans les listes terroristes dañuy def ay manœuvres militaires ànd ceeg la Russie ànd ceeg la Chine lan la waa Russie ak Chine comprendre ci loolu la Russie et la Chine a compris que bu ñu wàccul ci géej gi def ay manœuvres militaires États-Unis dina def ay blocus yu am doole nga xam ne tous les fantômes pétroliers iraniens yuy pavé di jëm fi nga xamante ne mooy Chine wala di jëm fi nga xamante ne mooy Russie Donald Trump di ko bëgg a bloquer li nga xamante ne dans le golfe Persique et dans le golfe Pacifique loolu aussi day wone carrément stratégie bi doon Trump doon bëgg a utiliser guerre économique bi ça ne passera pas parce que chinois yi ak Russie ils ont compris stratégie bu Trump teg li nga xamante ne aussi dans le Moyen-Orient c'est juste pour jéem a bloquer lépp lu les navires les gros pétroliers iraniens yi nga xamante ne dañuy quitter Iran jaar ci Moyen-Orient bi jaar ci détroit d'Ormuz pour mën a jàll fi nga xamante ne mooy Iran ak Chine loolu moo taxoon Trump indi benn armada teg ko ci li nga xamante ne mooy Moyen-Orient su nga gisee arsenal bi Trump teg yëpp c'est pour mettre peur li nga xamante ne mooy l'Iran nag a compris le jeu moo tax Iran bëgg a dugg ci géej gi dem ci géej gi mu nekk guerre des eaux mu nekk benn manœuvre boo xamante ne avec des tirs réels communiqué bi nga xamante ne Al Jazeera génne na ko mooy Iran a précisé que manœuvre militaire bu ñu war a def ak Chine ak Russie avec des tirs à balles réelles lay doon avec seen sous-marins yi kon loolu équipage tout est calé loolu nag ça fait peur les Américains tey 30 janvier ngeen gis information bu génn les médias européens les médias américains yàgg naa di lay wax ñoom dañoo aay ci propagande bu ñu demee ba mënatuñ def benn affaire rek foog ñu indi benn porte de sortie bu ñu demee ba xam ne carrément mbir mi baaxatul rek dañuy fexe créer Donald Trump benn porte de sortie parce que tey lu nekk à la une des journaux ci États-Unis mooy tous les militants yi voté Trump 30% ñoom nee nañ Trump na def guerre avec Iran ñu ne le reste des Américains nee nañ ñoom plus de 70% des Américains nee nañ ñoom d'accorduñ ci Trump dem guerre envers Iran léegi nag lan moo ci nekk lan moo indi changement yi léegi ñu ne ñoom dañuy déployer des forces commando pour ñu wàcc si biir Iran les forces commando wàcc si biir Iran def comme ni ñu def opération bi nga xamante ne moo am ci Venezuela soit ñu rey guide bi mooy Ayatollah Khamenei ñu rey ko ñu rey ay gardiens ñu rey ay commandant ñoom lii mooy stratégie bi américains yi bëgg a changer def yeneen yu ñu dippee ay cyber attaque kon donc dañoo bëgg a changer plan bu ñu bëgg a changer mooy en combinaison avec Mossad en combinaison avec CIA MI6 en combinaison avec les forces les Delta Force ñoom américains dañoo bëgg a déployer des forces commando biir Iran pour ñu jéem a def ay rey yoo xamante ni dañuy cibler ay commandants cibler ay généraux cibler ay camps résidentiels cibler ayatollah pour rey benn par benn pour éliminer gars yi li mooy beneen plan bi nga xamante ne tegal nañ ko Trump ci table bi loolu day wone carrément Trump amatul choix parce que lenn moo am armada bu mu teg ci Moyen-Orient bi instant yi États-Unis day ñàkk ay millions et des millions de dollars américains chaque jour États-Unis day perte ci xaalis boobu noonu ñaareel bi intervention militaire amul loolu day wane humiliation la défaite la parce que day wane ne carrément américains yi ñu xamoon jamono bu ñu attaqué Iran Afghanistan américains yooyu nekkatul fii peur bi la peur a changé de camp li amoon bu njëkk États-Unis nekk ay grandes puissances les jeux du monde lu ñu bëgg a def ko pourquoi États-Unis changé waaye nag li ngeen war a comprendre tunnel bi nga xamante ne Iran wane na ko démb ak barke démb un tunnel souterrain bu relier
li nga xamantene Téhéran directement dem fi nga xamantene moy ci géej gi woné né carrément un tunnel profondeur plus de 25 kilomètres bo xamantene directement la jëm ci géej gi avec des sous-marins Fatah 1 ak li nga xamantene moy Khadir woné ay missiles yi nga xamantene ñom lañu wara utiliser envers ces deux porte-avions américains ak drapeau États-Unis bi ñu tek ci Téhéran bi woné nan lañuy yàqé porte-avions bi woné deret ji woné nangam lolu tiital na képp ko xamantene allié États-Unis ak américains yi té les Iraniens bi légui ni ñom nee la main sur la gâchette prêt pour déclencher li moy affaire bi concernant diplomatie bi gaay di wax nak ñu naan Erdogan mu ngi jouer diplomatie envers les Américains Iran écarté wul diplomatie mais nee na diplomatie boobu du tee la main sur la gâchette dara du changer ci lépp li nga xamante ne am na Iran nag ñëpp xam nañ ne jamono ji moom moo gañeegum li nga xamante ne moo amagum parce que États-Unis ñooy ut porte de sortie pour bàyyi bombardement yi envers Iran. L'heure est grave sama gars yi abonné aimé partager live commande de bàyyi la borom l'heure est grave bu nekkee vidéo bi intéressé na la nga partager ko maximum nga def ko statut story nga republier ko carrément nga def sa commentaire ci suuf kan moo jënd glace diggante Iran ak États-Unis wax ma ko ci commentaire yi lan moo jënd glace ak lan moo ci xees ak lan moo ciy bàyyi mais di leen jaajëfal sama page Facebook ngeen fekk si ma fa parce que dama fay publier lu bëri pour ngeen comprendre ko ak li nga xamante ne sama chaîne YouTube ci kaw sama biographie cliquer nga dem directement sama chaîne YouTube nga am ay vidéo de 20 à 30 minutes ñu ngi ñëwaat ci yeneen analyse décryptage wax leen missile yi lu muy daw wax leen missile balistique yi intercontinental yi drone yi ay yeneen vidéo yi leen di expliquer étape par étape abonné ci compte TikTok Commando Baye dara du la rëcc ci info en minute Commando Baye jaa ngeen jëf et merci